salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki xadara almalikiya mbokki taalibe Cheikh Ahmed Tijani Cherif al Fatimi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq tey nag ñu ñëw fii ci Tiwaawan am fi benn xéewal boo xamante ni macha allahu rabbi ku di taalibe Cheikh nekk na sa reev dëkku ci dëkku Maam Seydil Hadj Malick bii dëkk bi nag yaatu na am na nu mu mel waaye yéen a ngi seen grande mosquée bu Tiwaawan boo leen tourné waatee ngeen gis mosquée Seydi Aboubacar ak zawiya Maam Seydil Hadj Malick loolu nag buñ ko waxee mu ngi nekk ci benn kër goo xamante ni R+3 la xam naa ni ci kanam boo leen ñu toppee di ngeen gis li nga xamante ni moom moo nekk ci biir kër gi mu nekk kër goo xamante ni lépp pare na ci wàllu ndox ci wàllu courant lépp dañ leen di bàyyi après ngeen gisal seen bopp li nga xamante ni moom moo fi nekk incha allahu rabbi ñu wàcc troisième deuxième ba ci première incha allahu rabbi kon boo leen ñu toppee tuuti incha allahu rabbi di ngeen gis li nga xamante ni moo fi nekk waaye nag numéro téléphone yi dinañ ko affiché incha allah bismillah. bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji bootoon njaboot gi Maodo si bootoon bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji bootoon njaboot gi Maodo si bootoon bu leen ko fàtte di ñaanal te xam ni mbay ku ko ñaanaloo yàlla defal la ko xéewal ji gay ne moo ruy ay may leen ko fàtte di ñaanal xalifa may mi di nekkoon yoon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon lay ma Maodo see jëkk ñaanal xalifa bay Cheikh ñaanal ko Rasulullah di ko tampel ji gay demoo ruy ay may leen ko fàtte di ñaanal xalifa bay mi ngi nekkoon yoon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon lay ma Maodo see ko fi taajoon ba xëy ni mbay na nga ñëw tey xalifa bi liggéey nga ba tàyyee ñëwal ba gis añu yàlla leen ko fàtte di ñaanal xalifa mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji bootoon njaboot gi Maodo si bootoon lay ku dem Tiwaawan démb góor ak jigéen ña fa nekkoon ku ne si ngeen nga ni eskay alaxira riyu gante leen ko fàtte di ñaanal xalifa may mi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon roog Rasulullah ya nga sañse sabi Rasul nga sañse junjung yaram di ko bàkkal alaxira riyu gante leen ko fàtte di ñaanal xalifa may mi ngi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon lay yumal qiyaam bu ñu teere ku lal baranga doo tardé ku am xalifa doo jaaxle yàlla ji buur di ko doole leen ko fàtte di ñaanal xalifa mbay mi ngi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon lay ma mbay si nee na suma doonoon doomi kaaj sax man duma tee doon xalifa Maodo duma tee doon xalifa Cheikh mi ma doyloo leen ko fàtte di ñaanal wallaay xalifa mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon wallaay mësul la mooy boroomam mësul la fecci wëllëre mësul la toog ak mbokkam
wax lu amul di jikko moo bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa may fi nekkoon yor xilaafa gi bootal jaboot gi Maodo si bootal moo tax mënul loo gis am na taalam bum sol dul bone kaareem fonkuwul ci mbay la yam ndax kat du masolo bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa mbay fi nekkoon yor xilaafa gi bootal jaboot gi Maodo si bootal lay du dox di geestu ginnaawam bëtam du xool dul fi mu jëm yar bi ci mbay moom laa yéem ku mel ni mbay dootul yombo bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa mbay fi nekkoon yor xilaafa gi bootal jaboot gi Maodo si bootal yar bi muy yore ci biir mbooloo moom lay saxoo sayu weesoo ngir bët yàlla bi ko sëfoo tax na du jëfe lu dul yoonoo bu leen ko fàtte di ñaan. kon gisandoo troisième ci ay salon yu yaatu espace bu aéré ngay gis ci sa fenêtre zawiya Maam Seydil Hadji Malick jumaa ju mag ji ak mosquée Maam Seydou Aboubacar Sy nga gis salon boo xamante ni wala ci chambre boo xamante ni chambre bu yaatu ak salle de bain wam boo xamante ni équipement ba fa nekk lépp yu bees la boo duggee ci biir benn chambre baa nga fa kon mu nekk salon 2 chambres ak salle de bain ci chambre yoo xamante ni chambre yu yaatu la nga gis ni état bi mu ngi nekk bon état kon dañuy wàcc dem deuxième ñu xoolandoo ko ngeen gisandoo yi tamit la fa nekk ñu nduroo ak lii daarul hana wa kadha al ghina wa kadha al muna daarul habibi qulubuna tahwaha daarul habibi qulubuna tahwaha طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها هي منية الألباب مفتاح الهدى فانهض إليها واغتنم للقاها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها هي لجة خضراء وسط مفازة فيها الحياء وهي التي ترعاها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها هي درة بيضاء خالصة ترى فعليك أن تسعى لها فتراها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها فالعين قرت عندما نظرت لها واستبشرت فرحا بما آتاها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها والقلب قد سكن اضطراب لهيبه لما رأى ما في البقاع سواها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها كل الروائح قد ذكت من طيبها
فجميعها طابت بطيب شذاها. دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها. هيهات أين المسك من نفحاتها، ما المسك إلا جيفة بدماها. دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها. لا تحسب المسك الزكي كتربها، هيهات أين المسك من رياها. دار الحبيب قلوبنا تهواها. ba tey mën nañoo wax ni la nekk ca troisième ba moo nekk ci deuxième bi, mais gis nga ci wàllum décor ci peinture fa lañ wutee ak salon bu nekk ak plan wam. ngeen gis ni lu rafet mu ngi Tiwaawan. kon nag numéro téléphone yi ñu ngi noonu di ko bind ci suuf, woote leen ci, ndax lii jàpp naa ni képp ku di taalibe ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla defal ñu wërsëg, waaye nag bu wërsëg ba ma tewul suñu xel ma nga ca. ngeen gis fi ngeen di taxaw di gis jumaa ji di gis lépp, ngeen nekk ci plein ville ci Tiwaawan, ngeen jàkkaarlu bërëb yu sell yooyu la seeni gan mën fee ñëw te dara du leen sonal. ñu mën ñoo toog ñoom ñëpp, salon bi yaatu na, chambre yaa ngi fi, salle de bain yaa ngi fi, mais ba tey dañuy wàcce rek ñu won leen li des ci suuf insha allah. يا أستاذ الصبايا في البسيطات غير الله معبود بالحق أم في ما للغير فرد العالمين شكر الوالدين ومولى الوالد البر يا أستاذ غير الله معبود بالحق أم في ما للغير فرد العالمين شكر الوالدين ومولى الوالد البر يا أستاذ سبحان ومن لاين واحد صمد الله البقى وحفظ ما أنزل إلا الجنة فرد العالمين وشكر الوالدين ومولى الوالد البر يا أستاذ صفتين حمد الله من قد خص شرفا ما نيلون ما في دار فرد العالمين وشكر الوالدين موضوع الوالد البر يا أستاذ محمد صفوة الأخيار شارعنا عليه خير ومن فينا فرد العالمين لو شكر الوالدين وموضى الوالد البر يا أستاذ الآل وصحبه والأزواج قاتبة الحكمة في الباطن تبيين مراتب الجرداء والآل وصحبه والأزواج قاتبة الحكمة في الباطن تبيين الوقت الميسر أما علينا بشيخ والد رحم مضر عاطف مؤيد بالمراد والجنى والعال وصابه الليل والأسواق قابلة الحكمة في
قلبي عجز مريض يوم عدي قطرات الوبل في وبلي تابل والآل وفابي والأزواج حكمة في الغافي طبيب الوبل يا نجل عثمان يا سعد المريد ويا من عند ba tey ñu jóge ci troisième jàll ci deuxième ñu ngi ci première mais ba tey yéen a ngi gis ci plan salon bi ni mu mel nga xamante ni gis nga defee différent de couleur ci wàllum peinture ci décoration bi nga gis carreaux yi nekk bon état porte yi tamit kazalika mu rafet lool ngeen di gis ci kaw ba ci suuf gis ngeen toit bi mu rafet noonu ba tey ci 2 chambres ak salon bu yaatoom nga commencé nag dugg ci biir mën a dalal say gan lu toll ci nombre bi boo nekkee organisateur dëgg-dëgg da nga leen di mën a dalal ci jàmm kon nag mu ngi noonu waaye tamit nag numéro téléphone yi jàppal ma ko 77 la jëlal ma 554 47 81 waaye tamit bi ci topp moom mooy 77 663 40 36 incha allahu rabbi waaye jeexagul de dañ leen di wanaat bi ci suufa fi ngeen di dalal seen dawaayir yu mag yi nombre bu ñu toll ورفعة طاعة مولى شفاعة فيها الطمام لذا فارطبي فاحتكمي وصليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدا المختار في الحزم وحاتي النحورا يا أنبياء زبخا جميعا من نظرة والحب والرحم وصليا يا إلهي يقضى ما يباع أن محمدا المختار في الحزم وحضرة ثم إكرام ومغرفة شفاعة وهدى جود ومن حكم وصليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدا من كل وصف حميد حاض أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مصطفى الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا مصطفى وواجب طاعة الهادي محبته كذا اتباع الذي ياتي من سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم سيد الحاج مالك لا على ما تحال الأعظم استعمال سنته من جملة سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم سيد الحاج مالك وليس نفع على حب بلا عمل وتابعا سنة المختار تغسل الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا
وكثرة الشوق في لقيا لسيدنا من العلامات قبل ذاك ذل سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفاضيل الرجاء البرايا ومصر سيد الحاج مالك وكثر ذكر صلاة ثم نصرة الدين به تقلق ما قد جاء من سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفاضيل رجاء البراء من كل وصف حميد حاض أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مصطفى سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مصطفى وواجب طاعة الهادي محبته كذا اتباع الذي يأتي من سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا سيد الحاج مالك لا على ما تحالون الأعلى. kon adresse baa ngi noonu ñoo gisandoo image yëpp mu nekk R+3 boo xamante ni mu ngi ci diggu xolu Tiwaawan ki lay si nga war koo dalal wala ci dëkkuwaay jafewul adresse ba en face grande mosquée bu Tiwaawan la numéro yaa ngi noonu affiché xam naa ni nag nekk na lu ñuy wax ni yéexati ñàkk la waaye rombati réccu ci waxin waaye nag ku sañoon ci dëkk bu sell bi am fi dëkkuwaay boo xamante ni macha allahu rabbi lu toll nii la nga xamante ni bu say gan ñëwee ak lépp lu mënti doon dinañ ci mën a nekk ñu jaar yoon mën a dal mën a nekk def seeni ziar te déplacement bi de sori nga nekk ci xolu ville bi numéro téléphone yaa ngi yoon ñu bamtu ko 77 la 554 47 81 wala nga jël ci beneen numéro bi 77 663 40 36 waaye nag nga bëgg nga ñu defal la lii publier reportage bi wala am leneen looy bëgg a yëgle ci wàllu événement contacté ñu suñu service commercial 77 396 21 21 waaye R+3 la bu leen ko fàtte wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu